4 heures du matin laa ñëw maa ngi jóge ci benn kuréel boo xam ni dañu ne léegi boo moytuwul boo amul kuréel ba kuréel gi nga jaarale ko ci yoon dootoo am financement ñun mënaguñu loolu li tax mënaguñu loolu nag moo tax ñuy former lu mel nii moo tax ñii ngeen fi gis tey bu ñu leen waxee na ngeen dégg li ñu leen wax ñoom it dinañ leen wax li ngeen war a def bu ko defee ñu mooy li ñu tuddee formalisation ñu formaliser leen li ngeen bëgg a am bu ngeen paree ñu former leen yéenay wax li ngeen bëgg ñu former leen ci loolu yéenay wax lan mooy seen gàllankoor bu dee beneen service la sekk na ko service yëpp parce que DER dafa nekk ci digg nguur gi moo bëgg mu toppatoo koomu xale yi ba xale yi am loo xam ne lu ñu mën a tax ñu mën a yore kër tax ñu mën a samp kër tax ñu mën a jël soxna tax ñu mën a am ay doom tax ñu mën a des ci réew mi nguur gi moo bëgg jigéen joo xam ne dana am xam-xam dana am ne bu ma nee xam-xam nag du xam-xamu jàng français mais dina am xam-xam bu mu téyee koom am xam-xam boo xam ne dina ko liggéeyee bu paree ñu jox ko alal jooju du ko yàq ndax dinañ ko jàngalaale ni ko alal jooju demal ci xew demal ci ndeyale demal ci bàjjanale demal ci magale dafay nekk alal joo xam ne koom la mu ñu war a jëfandikoo ci réew mi mu des ci kër gi non seulement des ci kër gi mais mu des ba mu am lu ñu fas ci suñu la fu seet bu ko defee bu ëllëgee lu famille bi soxla rek nga daal di jox parce que lu ñu kët lu ñu jonn moo koy fekk yooyu yëpp mission wu DER la loolu moo tax ñu wàcc si tey may gërëm nag équipe yi ndax lii gàtt na ndax dafa am foo xam ne dañ fa jëm dara loolu moo tax maa ngi gën a ñaax jigéen ñi surtout di ñaax jeunes yi ñu am liggéey waaye ñu taxawal ay kuréel yoo xam ne dañ koy wutal ay kayit bu kuréel yi amee kayit rek xaalis boo ca def di nga xam fan lay jaar te dinañ leen former pour loolu ñi ci biir loolu rek la ñuy def te yaakaar naa ni pratiquer ngeen leen gis ngeen leen tooguñu taxawuñu ñu ngi dem ci terrain bi man sax maa ngi ñëw préparer dem ci terrain bi parce que dañuy préparer li ñuy wax caravane de l'entrepreneuriat nag ku bëgg a nekk entrepreneur di nga ko topp leen ñu fañ leen di yóbbu moo gën fañ leen jële. Et que vous avez respecté l'échéance, si vous remboursez, vous passez au palier supérieur, c'est-à-dire 100 000, 120 000, etc. jusqu'à 500 000. Maintenant, une fois que vous avez atteint le palier 500 000 et que vous êtes régulier, parce qu'il y a un modèle scoring qui se fait derrière pour voir est-ce que ce bénéficiaire-là est vraiment régulier sur ses paiements. Et dès que vous avez toutes les régions du Sénégal pour le guichet nano-crédit, dont le ticket de financement varie de 10 000 jusqu'à 500 000 francs, on est à 46 milliards 748 à la date du 31 mai. Mais amagoo local léegi da nga bind projet bi ba pare en cours pare boo projet bi waaw léegi alimentation comme ni ma la doon wax DER li ñuy bañ mooy ngay jël ay produits yoo xam ne dañ koy importer ñu da ko indi parce que li ñu bëgg mooy renforcer suñu produits locaux comme tey fonctionner au niveau des pôles emploi yow fan nga dëkk nga ne Nord Foire donc c'est dans le département de Dakar donc pôle emploi bi nekk Colobane mais maison du parti pour ñu déposer projet bi mais on est actuellement waaw côté maison du parti fa le pôle emploi da nga koy boole Sénégal sa registre de commerce ak certificat de résidence mu déposé ko léegi département bi am na pôle emploi su demee pôle emploi na fekk suñu ndaw na fa permettre ñu mën a déposer projet bi su déposer projet bi ñun dañuy accéder directement à partir suñu base de données en tout cas ñu mun ko traiter après ñu woo la suñu la woowee ñëw visiter ferme bi su ko visiter après ñu revenir la wax la ban montant secteur bi nga bëgg a activer bi nga bëgg a yëngu il faut un sectoriel un agent boo xam ne c'est un expert kooku la ñuy transférer sa dossier il va étudier ton dossier xool sa business plan ñaata nga soxla xool exactement est-ce que ce projet là c'est un projet prometteur en plus après ñu door a dugal sa dossier en comité ne la ok tu as fait non ñun duñ def business plan waaw yooyu yaa koy def wala nga jox ku la ko bindal ñun li ñu gérer mooy traitement bi ñu interférer directement ci écriture projet